daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen site bi di Buzz M TV jaa ngeen jëf moo ngi noonu moom maître Clédor nekkoon fi avocat président Ousmane Sonko doon ko layal si projet yu bëree bëri yoo xam ne jotoon na fee jaar gënteem ak Mame Mbaye Niang gis nañ xeex bi nga xam ne moom mi di maître xeex bi nga xam ne xeex na ko fi gënteem ak kii di Adji Raby Sarr yooyu xew-xew yëpp amoon na fi waaye bi la yoon nag moom maître li muy xamle mooy kii di Macky Sall mbir yi warul yombe noonu si moom waaw ak jëf yi nga xam ne daal am na fi yëpp dañ kaa war a topp si lu ne mel nag si la ñuy dikk daal si indi ay jàngat yu am solo ak leen si diaspora bi li nga xam ne daal nañ ko si xamle ñoom moom li ñu bëgg mooy ak li ñu wax sax mooy xeex bi seen xeex la combat bi ñoom ñoo koy jël mu nekk seen combat moom mi di Macky Sall lépp loo xam ne daal defoon na ko fi warul yomb si moom noonu dañ kaa war a topp dañ leen di dégtal kàddu yi nga xam ne nag daal nay jib si mbir yu ni mel révélation yu ama am solo yi nga xam ne leen si patriotes yi waa diaspora bi daal nañ koy yëkkati mu nekk xeex boo xam ne daal ñoom jàpp nañ ne mbir mi seen xeex la. boo leen gisee poste bi maa ngi ci def allons nous laisser Macky Sall partir comme ça non non les gars la traque de ce criminel doit s'intensifier jusqu'à ce que justice soit faite. La diaspora doit être au premier rang de ce combat. kon c'est un appel pour sénégalais yëpp ñu jugaat taxaw pour rendre justice ñi nga xam ni Macky Sall def na leen rey na leen ak rendre justice sénégalais yi nga xam ne Macky Sall jël na bor bi yóbbu ko foo xam ni kenn mësu ko foo yóbbu jël na dëkk bi yàq ko yaxet ñu jug taxaw nga xam ni noppalu moom du ko am waaw noppalu du ko am tant que justice rendre ñu ko ci moom. fan yi boo leen gisee maître Clédor Ciré yi génn na wax ci te loolu la ñuy xaar ci avocat yëpp yu mag yi fi nekk yëpp droit de l'homme yi ñu génn wax ci amul waa ji sekkoon nañ teraanga amul waa ji sama xarit la na ci ñëpp jug taxaw pour loolu am. président Ousmane Sonko président Diomaye ñooñu fal nañ leen ñu ngi doxal mu toll nii mën naa ne am na leen doy mbubb ak tubéy ndax leen fi waa ji bàyyi. ndax waajee ko fa tey bàyyi ko fi bu ko defee dana di ngeen tal leneen lu dul di ma lijjanti. wax ji bëri na waxtaanuñu loolu yëpp suñu yoon nekk su ñun le peuple ndax ñun rek ñoo souverain ñooy fal di fol léegi ñun nañu jël suñu destin en main wër waa ji gis ngeen keroog ñëw na New York di doxantu. du wane ni li ma def maa ko def France dana ma ngemb loolu du continuer Macron day jeexal 2027 dans 3 ans le combat doit commencer dès ce moment. famille victime yi nañ leen organiser maintenant ñu def lu ñu war a def ànd ceeg droit de l'homme yi ànd ceeg avocat émérite yi ñu mel ni ñoom maître Clédor Ciré Ly ak ñu fi ne ñëpp. ñi nga xam ni de loin ou de près on est lié à ces familles là nañu préparer ci diaspora bi yëpp def ay plainte yoo xam ni dañ koy jox juge yi fii parce que juge yi sont indépendants ndax soo leen xoolee li dal Lamine Diack dal ñu bëri parce que juge yi. fii dañuy indépendant mun leen tënk léegi nag on fera des plaintes yoo xam ni dañ koy def ñun à partir nga am benn famille mbokk boo xam ne dee na ci yëf yi wala gaañu ñu ci nga présenté wu comme membre de la famille ñu def plainte yooyu préparer plainte CPI bi defaraat ko parce que Juan Branco daf ci def ay erreurs yu bëri daf ci mentionné ñoo xam ne seen yoon nekku ci def ay erreurs yu bëri ay Xaadim Sàmb sax dugal na leen ci kon nag il faut que ñu defaraat ko mën ko yóbbu par les Sénégalais pas Juan mais avocat Sénégal peut-être Juan moom dina mën a jàppale ñu nekk France ñu def une plainte au niveau du parquet de Paris def pour dugal foofu plainte bi xam ni juge d'instruction yi foofu bu ñu ko kiiwee rek mën nañ ordonner déglu ko bu ñu ko ordonné déglu mën nañ ko téye te bu ñu ko téye Macron mënu ci dara Macron day wàcc. kii ñëw président France bii ñëw bu pression bi méttee dëgg day reculer ba ci buuru màkk bi day reculer Sénégalais yi nekk Maroc ñi ko ci mën bind leen ay lettres buur bi wax ko ni kii ñëw làqutu ci sa dëkk dafa criminel la bugguñu li mbëbatu si ku ko defoon dawaat ñëw dugg biir Maroc dee fa bugguñu mu am ci moom. te ñun ak yéen dañu am lien yu yàgg Maroc bu guerree Sénégal day guerre parce que ku song Maroc da ngay song Sénégal loolu dafa yàgg bi rek moo ñu séparé ak Mauritanie te Mauritanie ci Sénégal la bokkoon
donc nañu jugaat taxaw traqué waa ji pour mu fay li mu def parce que yor nañ alal gu bëri buñ leen bàyyee ci seen doncacité dinañ déstabiliser nguur gi fi nekk en place dañu reculer rek pour mieux sauter mais bàyyiwuñ te duñu bàyyi parce que ay narcotrafiquants lañu ay criminels lañu yoo xam ni waruñu leen bàyyi ñuy nelaw ba di yendoon donc loolu laa amoon di ko ku jot message bi na ko partager seen mbokk Mouhamed Fadal ñun dès aujourd'hui dañ jël suñu responsabilité di ko traquer fii dootu fi duggati Amérique moom fu ñu ko fi yëg dañ ko fa fekk te amul benn garde ndax mu amatul secret service amatu ko ndax du président dootul président ndax secret service président rek lañ ko réservé sécurité privée la am te sécurité privée bu ñu doonee masse mënuñu ñu téye pour ñu taxaw jàkkaarloog moom dootu fi duggati dañ ko traqué avion am bu fi duggee dañ ko yëg te fu mu nekk danañ ko fa fekk la même chose que dëkk yu Europe yëpp ak fu mu mën a dem Dubaï fépp da ngeen dem ngeen taxaw wax leen ni kii c'est un criminel Sénégal da ko soxla dañ ko extradé waaw fi may daanelee nag liggéey beneen bi liggéeyu parlementaire yi la ndax Macky Sall dafa nekk di bénéficier wu ci retraite am li ko état wu Sénégal di jox parlementaire yi fi nekk yéen waa APR yéen i Cheikh war a njëkk a jiitu ndax lim leen def na ngeen dugal loi ñu modifier ne président boo xam ni da nga nekk à l'étranger dafa dund mënatoo bénéficier wu ci parce que yi mel nii la ñuy bañ gis naa fan yi une vidéo boo xam ne waa ji mi ngi koy wax naan président warul wàcc dem di liggéeyal beneen dëkk na secret défense yi mi xam c'est vrai Abdou Diouf dafa war a ñibbisi ci dëkk président Abdoulaye Wade rek moo nekk ci terrain ci dëkk bi di fa dund fu mu toll ak président Diomaye loolu mënatul continuer Abdou Diouf doit retourner au pays bu buggee bénéficier wu ci salaire am ak yu ñu leen defal yooyu yëpp te yooyu tamit dañ ko revoir à la baisse ndax Macky Sall da ko taillé sur mesure pour moom defalu ko président Wade defalu ko Abdou Diouf ndax xam na ni ñooñu bëgguñu soxla dara ci àdduna mais moom la ko defal nañ ko revoir modifier yenn yi parce que dëkk bi soxlawul yenn dépenses yi fu mu toll nii waaw su ko defee nag nañu dindi lool bu ko defee Macky Sall bu décidé continuer toog Maroc dootul mën a bénéficier wu ci loolu te loolu parlementaire yi yéen seen loolu la nga def une proposition de loi dans ce sens dinañ lancer un appel ngeen def ko ndax tamit parlementaire du rek toog da ngeen di jug ngeen taxaw réew mi ñun li ñuy def nii yëpp du suñu liggéey seen liggéey la waroon def te ñun ñoo koy def te duñu ay député waaw ndax man su ma doonoon député du génn dëkk bi parce que danaa doon jël samay disposition ci yàgg ci def ay loi yoo xam ni bu demee aussi si lendemain day ñibbisi dañ koy voté en urgence voilà di baalu xàq ñëpp lu ci jubóo ci bal la na ko ñëpp partagé ci groupe yëpp yónnee ko xam autorité da nga ko yónnee pour ñu dox ci waaw parce que loo xam ne la obligation la ñu dox ci parce que waa ji c'est un criminel. maintenant léegi loolu c'est le peuple maanaam dañoo fal ñii pour ñu changer la ñu mais gis nga lii ñun ñoo ko moom le gouvernement daf ñuy accompagner ci lu ñu bëgg parce que le peuple est souverain waaw waruñu toog muy sedd mukk mun anamu Macky Sall mu ngi ci tubaab bi envoyé spécial parce que ñoom lay jàmm nii la fi nekkee ci réew mi lu gën a lu yàggul sax exonération yi ñuy def presse bi 40 milliards comme ça bêtement comme ça te ñun baadoolo ñu ci gën a tuuti dañuy dagal ay impôt lu tax ñoom ñu taxal seen entreprise du ñu fay impôt pour quelle raison tubaab bi moo wax noppi exonérage gu indi fi entreprise ñu exonéré la doo fay sénégalais bu gën a tuuti ñu ne la fayal mais à la limite da ngay bàyyi sa projet yi pour quelle raison mais balaa may dee ñu ne Macky Sall liggéey na fi